jeex na tey nag li ñu nar a waxtaane nekk loo xamante ni si foog naa ne Sénégal yi ñëpp koy xaar bu ñu nee Saint-Valentin bu ñu ci invité ki nga xamante ni moom moo di Mbodia Mbaye kenn du ni déedéet ba tax na tey rek ma di la laaj naka la ñuy waaje Saint-Valentin ak nan lañ ko war a préparer. Saint-Valentin taw bu jigéen du fi jóg chaque jour. D'accord. gis nga sunu xool yi du xeer D'accord. du ban maanaam xol lañu yor dañuy dund dañuy yëg Saint-Valentin à chaque fois ci couple mooy lu neexti mooy mbëggeel goo xam ne dañ koy suuxati muy gundaandaat yéen a xam ne ñuy suuxata mbëggeel nag xale yi bees yi barke Allah ci Fàllu Mbàkke da ngeen di dundal mbëggeel xam nga ñun Saint-Valentin daanaka intéressé wu ñu woon yéen génération bu bees bi yéen a ko pëlal di ko def ba mu baax moo tax tamit su ngeen ci tollee nekkul da ngeen ko war a dund à chaque fois mais dafa laaj te ñu taamu ci benn bis bi nga xam ni ci lañ ko war a dëggal maanaam Saint-Valentin mooy dëggal mbëggeel tey jagleel ko ci waaw maanaam da ngay dëggal mbëggeel gi di ko wane à chaque fois que ne tey laa la gën a bëgg mais chaque jour Saint-Valentin la mais dëggal nag dafa am taanu benn bis bi ne tey dañ koy feete ndax dafa rëy ci man ma ci bëggalante ki ma bëgg loolu mooy Saint-Valentin kon na léegi neex te xale yi jigéen toog nag toog maanaam toog ci kër yi nan toog de maanaam gentleman bees yi gentleman bees xale yu góor yi nañ may dee yàlla na xel dee xale yu jigéen yi nan réglé ñoom nu ñuy dundee mbëggeel buñ ko dee topp à chaque fois dañuy surux parce que wéet ki nga bëgg ci biir néeg kan wéet ki nga bëgg ci biir néeg néeg bi tarkal la ngeen def seen lu rafet loolu décorer seen décoration ba mu baax su ñuy wax Saint-Valentin dañ koy dund tamit lu ci bari ci couple yi mais suñu dee wéet à chaque fois ñoom ñi nga xam ni sëyaguñu duñ jóg ci erreur te après da ngay pare réccu da ngay réccu bu dee nag yaa sa jëkkër la dundal leen ko ba xar suuf si na néeg bi dajjeeku na daal bi wàcc waaw mbëggeel la ëpp na ko ay sentiment la ay jooy rek la waaye nag fi la saytaane di accompagner mooy nga nekk ci ki nga xam ne sayoo leen wéet teg burus bu sedd musique bu sedd bu neex sa néeg am na mu mel say décoration sa waay yor tarkal la jël mel ni Omar mi def si kii bu bees bi xëcc ko peñe ko ba mu rafet tarkal la nga daal def sa lu rafet yor sa benn fleur war a seet si Mbodia Mbaye ci benn néeg mu daal lay xelal Mbodia Mbaye teg la ci axe waaw xam am na yoo xamante ni boo ko doxalee ki nga bëgg après da ngay réccu Saint-Valentin bi day jàll nga toog di réccu kon man li ma leen di digal mooy ni ñu koy feetee mooy nan toog ci seen weti yaay nan toog ci seen weti yaay bañ a génn seen kër gis nga jigéen soo bëggee rëcc da ngay gàtt tànk mais su boobaa duñu feete Saint-Valentin ni temps boobu déedéet nañ ko fee ay ñoo xam ni ñu koy feete en distance si sax neex na de waaye en distance boobu boo gisee day neex ba pare di nga rawale sa bopp bu la neexee yow say vidéo yi neex di TikTok bi lépp a ngi fi di dagg seen vidéo seen affaire fleur yooyu di la ko yónnee ngay bekk nañ ko distance sant rek waaye mbëggeelu jege yantoo ci weetaay baaxul waaw surtout nag bu sa say amut saytaan da leen di dugg góor ak jigéen assuré la saa yu ñuy wéetee bu la yàlla dimbaliwu lool di nga fa def après looy rëcc te loo xam ne nag ñaari ko seq te lu yàqu kenn ka la mooy tut yow ko jigéen ki looy yàqu yaa ko yàqule góor kat mën ngaa am tëddee ko jox tëddee na koy tëddee faatu pare takk sa da koy jug taxaw ku koy xam waaye yow kenn doon bu la tëddee sa àdduna yàqu nga pett lu rëy ci benn jour dañ moytu moo tax moom Saint-Valentin bi ñoom nañ ko dund en distance ñi sayagul nañuy fleurante nañuy envoyé seen lu ne te toog ci seen kër yi ñi nga xam ne nag ñoo couple nekk ak góor ñu baax ñi ci biir kër yi nañ décorer néegi taal lamp yi fi laale sànneeku cuuraay yi neex tarkal la te gis maa yi rafet ci jox ni waaye chaque jour la tey nag la dëggal bi toj ko kay góor ñi ku toju seen yoor duñ toog de gis ngeen taabu jigéen gis nga Mbodia Mbaye mii di wax nii su ma neexee vulgaire ba tëdd ci suuf xam nga lu tax li may wax dama koo sentir si sama xol te samay wax nag dafa dëggu du ma wax mukk lu ma gëm gis nga jeeg bu fi cagawul ci réew mi ñu toll jeeg bu fi cagawul ñi may woo sa jëkkër go jeeg bu fi nekk di yaaram loo ko meleex yi ak loggu la ka lagg-laggal barke si Ahmadou Bamba sa jëkkër da lay perte góor ñi jeeg bu cagaa leen di téye ci kër caga mën la kan boo vulgaire doo caga parce que boo vulgaire doo wow bët xanaa xam bala ngaa jonge dëgg wow bët tarab du la saf loo bëgg def ko loolu mooy vulgaire moo kurumbox
waaye nag soo nee da ngay yaaram lu ak sip mboo xanaa xam ne man jegg bon ji doo nga ma bëggul. waaw li may wax ñi ko dul def doo nga ma bëggul. ku bëgg lu baax bëgg ku bëgg lu baax bëgg ma. góor ñi sax dañ laa apprécier. looy wax yow man maa leen di bégal. man fu ma romb ñun ma kañ ngay jëliwaat Mbodia neex ci biir neex kala koy wax rek ngay bëgg xam nga góor ñi boo gisee ñu damay apprécier di ma topp parce que li may wax xaaj bi dañ koo dundul woon xaaj bi yëpp dunduñu ko woon dañoo dem nag ba yeewu nag xalaat ni que man ko lii Mbodia Mbaye di wax man dund ma ko woon ñu bëgg a dem nag di ko dundiwaat moo tax nañ cagga tee seen jëkkër yi ab jeeg day cagal ba mu neex la yem ci sa jëkkër waaye yow lan ko fi toog di melex jël Mbodia Mbaye def ko noonu ndax dafa caga damaa di kilewaat aju tëdd sama kër courage bara maa ngi liggéey sama site pour ñi may laaj tëdduma de làkkatuuma nëbbatuuma damaa di kile toog ndax wax dafa miti te sama baat dafay commencé di diis su sonnee damay fatu ba mu bàyyi ma soog a jóg comprendre nga mais dawuma daayuma gis nga lii may wax maa ngi moom ba yombal xiyaam xam nga nee nañ maa ngi gis ne saan benn femme bu ma taf dama yàq lu mel ne xamee mais dama ko xam yàgg ma ree parce que nee nañ su ma fi jógee li ñu may tagal fecckat bu fi dee fecc lan lay tagal ndax moom nga fi doon def waykat bu fi dee way lan lay tagal moom nga doon def man su ma deewoon lan lañ may tagalee lu samay vidéo vraiment rus ko ma ko tagal man xool su ma deewoon tey ñu tagal ma samay vidéo yàlla may njëkk a kontaan ci man ndax dana ma li nga doon wax yëpp ci sëy la da nga doon defar néegi njaboot gu baax gi di ci juddu góor di beeg jigéen di beeg kooku di bari tasoon Mbodia Mbaye defar leen may dégg na sama situation ñu ne ma boo deewee da ngay xalaat nañ ma may sama jàmm bis ma dee sama ŋàll gi nañ ma ko tegal mu circulé loolu laa fi doon liggéey xam nga li seen différence li nga daan jëlee nit may ko te du gis jëkkër mu toog fa di sëy boo ko tax xale yi tey ñoom dañuy dund mbëggeel man loolu rek ma neex na seen génération dañuy jël mbëggeel jox ko mbëggeelu démb moo gënoon dëggu mais mbëggeelu tey moo gën a neex waaw ndax ñun mbëggeelu démb tamit li taxoon mu dàq nag tamit te leen ëppoon sens ci benn côté parce que ñun muusuñu woon suñu bopp duñu la ko jox xalaatuñu ko xam nga yéen nag mbëggeeli tey xale yi bees yi moom tant que joor jëluñu sa bopp nga leen di tëdd 24 heures ci 24 pour ñoom bëggoo leen xam nga boobu baaxut ñun na soo ñu mësaan a bëgg dañuy toog yow ñu la bu ma laaj sama bopp de waaw da ngay téye sa bopp yow ñun loolu mooy suñu différence dañoo ragaloon góor duñ toog ak yow pour ñoon suñu mbëggeel boo ñu laajee suñu bopp bëggooñu ñu loolu la doon dund soo toogee nit boobu sax góor ñi may wut jigéen parce que pour mu jot danaan la booy est-ce que ngoon dooma fekk fee bu ko defee ñu def nii xam nga yéen da ngeen di naxante ba di ko jox yomb nga tëb kii ne dana la koy laaj naan la waaw est-ce que booy ngoon di ma fekk man ko yii sama yaay damay rey ak sama mag bu góor bi comprendre te boobu mag bu góor dafa amoon cër ci rakkam boobu mag bu góor da daan gidee rakkam boo siqee taak mu ne la xee foo jëm nga geesu mu ne la wàññeekul mag bu góor da daan contrôler rakkam parce que boobu mag ju góor ji day génn xam li ci dëkk bi ko lay rakk ci du nangu ñu yàq ko comprendre nga kon loolu dañu daan dimbali parce que sa yaay daaw ci dugg sa papa daaw ci dugg dal daan bàyyi ak sa mag mu teg la ci kot ceeg xale yu bari tey yu fi safee seen mag yi góor leen rëccal parce que Serigne Bamba yu fi bari seen mag yi góor yoo leen rëccal parce que dañuy génn dañ lay xool tey ji Omar mi ngi lay seet ci kër gi da ngay toog Omar toog doo tëj buntu doo delloo buntu doo fay lamp Omar da nga lay xool waaw kay nga génn dugg nga Omar ne la Mbodia foo jëm nga ko maa ngi ñëw mu ne la wàññeekul kon mag bu góor da daan safee rakkam ci kaw yaayam neutre ci léegi nag mag bu fi jóg di safee rakkam yaay ji ne ko génn ca yoon néew ci day dox àddunaam fekk boobu rakk jaa ngi doxal ci kër gi di gérer lu mag gi gérer wut nga jël rakk ci teg ci kaw mag gi dootu ci am baat ñun nag loolu moo ñu safee woon ba pare ñun loo mën di wax ak ñun suñ la daan raay ak fóonante nii suñ commencé xam nga ñun langue feres lañ ko tuddee woon mooy joxante laa meñ yéen ngeen ko tuddee léegi yéen ngeen ko tuddee léegi ñun nag langue feres lañ xamoon dem sex suñu manti feres commencé fóonante waaye soo mbares ci ko bari nii rek ñu tëb dañuy naaw kay daw wax dëgg yàlla suñu génération ñun moo tax ñun ñëpp rëcc ku ci nekk sa jëkkër xale bu ndaw la la jël parce que Sëñ Bamba parce que boobu soo raayee ba nera dee passé dañ naan ñokkal sol suñuy daal nga naan booy bi seer la quoi nan seer te rëcc loolu ñu naan sauvé léegi nag moom xale dañ la koy jox nii sur le plat moo leen yàq seen àdduna ñoom moo tax jigéen yomb moo tax jigéen yomb xale yu góor dem ba tegatuñ fenn jigéen mais jigéen jamono boobu dafa amoon valeur dana daan may jigéen sax doo xam nooy def ak moom war nga tiima sa nga nekkante sa gel sax di jéem a nappaatee nga kii sa gel ba araftu la tàccu la ñetti tàccu nga tëlee far sa dara dootu jógati boobu góor ñi mawul jigéen amu woon fit ci jigéen
loolu la ñuy ëppee sens. contrairement ak tey alors mais Tata Mbodji est-ce que tamit war nañu xaar ba 14 février ñuy doog a bëgg suñu jëkkër wala sax ngay doog a bëgg sa jabar parce que tamit que góor ka muy jigéen ñëpp ku ci nekk dafa war a bëggal sa partenaire. waaw. est-ce que non war non nañu xaar ba 14 février mbég bi chaque jour la. d'accord gis nga sëy ku yaakaar ne mokkal nga ko ba téye ko réer nga taw bu jigéen. ah bon sëy kenn du ko mokkal. man mii di wax sax. am na côté boo xam ne xëy na tële naa fa. sëy kenn du ko mokkal. dafa am loo xam ni da nga ko dund ak sa jëkkër. góor soo bëggee am ci moom yenn bunt yi. na nga ko def xarit ba pare nopp ko ba pare jige ko. bul yaakaar ne pànk mooy tax góor ragal la. naka day mooy tax góor ragal la. da nga koy fatt bu sonnee ci yow buddi sànni. mais soo ko dee naxanteeg moom. bu ñëwee nga tal ko. nekk ci moom def ko xarit lu mu def dala koy wax. non ñaata jigéen la ñaata góor la fi seen ay jigéen di topp fekk ñor seen jabar naan la xoola booy bi ni ma toppee man dag la nopp nga naan ko doxaan ko parce que comme maanaam waxtaan la communication boobu lañ dem ba am ci seen i jëkkër kon defal sa jëkkër xarit may ko jàmm set di ko xool ci mbëggeel lu mu am nga dund ak moom lu mu ñàkk nga muñul ko soo amee mu neex soo amul mu gën a neex waaw bu amul mu gën a neex gis nga jéeg dëgg sa jëkkër tey bu daan xëy di la jox tey 5000 francs dépense xëy tey yor ko jox la juróomi téeméer toggal ko añu 15000 francs waaw loolu day xëcc góor ci góor gu am jom danaan boo jëmbi li ma ko jox démb xaaral daal di koy dolliwaat des fois góor dina yor mais mi ngi testé jabaram xëy ni ko yoruma dara nga ko boo yor dara boo ñëwee doo lekk soo mi nga fi bàyyi soo mi laa lay taajal xanaa xamoon jéeg bi ma gën a naw dëgg man boo jéeg bi yokku dépasse ba mu neex si jëkkër jox la mu neex mu ñàkk la jox mu gën a am na góor ñoo xam ne fi ñu toll nii bu nu yorut seen kër du neex am na góor ñoo xam bu ñu joxewul dépense du ñu añ am na góor ñoo xam bu nu banquee ci mbedd la ñuy wëndeelu ba xaaju guddi Saint-Valentin bi tey jii la ñuy noppee bég ba déwénaat parce que suñ Bamba maanaam kon une fois par année moom la ñuy am barke Mouhamed am na góor ñoo xam tey la ñuy noppee bégaat ba déwénaat benn reetaan bi ñu am tey moom la ñuy téye ba déwén am na jigéen ñoo xam ne tey jii la ñuy ree at mépp dañ koo jooyaat ba Saint-Valentin daaw musiba la su musiba la moo tax chaque jour Saint-Valentin la mais ku Saint-Valentin da nga war a béggal sa jëkkër jigéen ñi il faut ñuy muñ jigéen ñi il faut ñuy jëlaat góor ñi di leen dara jaal di taroo seen jëkkër di leen jox gëdd bi tey dàkk digg lal yi di leen ko jox ba ñuy gàll suñu bañee nga force ko ba mu neex dàkk digg lal mooy la jox ko ci digg lal bi tëdd da nga xamul tëddante xamoo ko te dama ko laaj mooy dàkk digg lal yi xanaa géwël yi nee nañ da ngay dàkk digg lal bi ràcc sa tànk xóotal sa ndigg di fayu rek muy dal barke Sëriñ Bamba jigéen bi la gën a caga moo la gën a mën a téye góor wow bët seros maanaam góor moom si caga rek nga ko mën a téye waaw ak set ak lekk ba suur dalal xelam mu stressé ñëw nga nàmpatal ko sa bopp ba mu miin la góor su la xasee ba miin day dem ba am kersa bu la xasee ba dugal ci xolam bi ba xam ne yow sa lépp kii na ko day dem ba am kersa def da nga koy poñe te doo ko poñe ci xeex doo ko poñe ci xuloo ci cër boo ko jox ak gëdd bu guddee nga daj néegi def loola saf soo xëy ni ko yaay kilifa gu mag yëkkati ko ci kaw xam nga bu ñu xoolee si bu ñu xoolee melokaani ci néegi duñ jox suñu jëkkëri cër te xale tey li gën a lan moo tax loolu jigéen ju jigéen taxee lu respecté ci jëkkër maanaam lu tax loolu néeg dafa garaaw xataa bu jigéen maanaam néeg bi nu mu war a mel néeg nga gën a garaaw fii yow taal sa lampe jëkkër ji génn di aju yow nga jàkkaaru moom nii la ko saf waaw yooyu nga mel na la saf ku ci nekk mel na la neex na la saf maanaam dungu dungu kay maanaam ku nekk day sumee ko ba set daal boo sumee ko ba set da ngay waddu boo sumee ko ba set nooy def mbubb amu fa yoon dàll amu fa yoon dara amu fa yoon dungu waaw nekk ak sa jëkkër ci biir néeg bi taal sa lampe di ko gis mu lay gis ko ci nekk li gën a seer ci yow sa morom gis ko ko ci gàtt xel respecté sa jëkkër te teewul nag dañ tey nekk ak yow ba mu neex ñu xëy gën laa ci kaw mel ni dara xewul àdduna yàllaa ko moom fekk démb tarkalla bëriwu nañ ñu ne longoo nañ fu ne moo tax na ñuy bég àdduna bi dafa gàtt dafa jeex ba pare ku ci am tomb ci mbég nekk sa jëkkër te nopp ko mu nopp la bégalanteel ba mu neex bu la kenn découragé loo toppal Mbodja Mbaye topp ma kan ku ma topp lu gaaw te neex te wóor man la waxu xolal waxu caga ak defu caga moo fi ne yëfu caga ku ko deful doo am doom xale duñu ay dof di sunu kër yi dañoo dem tëdd di nelaw duñu may doom yi dañoo dem toog dina xoole dañoo tëdd ci kër góor ñi di nelaw dañoo sëy am doom
looloo tax ñu naan caga déedéet caga tur la mais ku deful yëfu caga doo am doom yóbbaaleel boobu man saa yu ma pëlee wax toj làquwaat ba fi coono muy lëmbee kenn mënul ma dara barke Rasulullaay aca doxalal waaw lan la ñu war a mën a yokk ci suñu sëy ba suñu jëkkër du am ci ñun sànq lu ngeen war a mën a yokk seen sëy bari na ba suñu jëkkër du am ci ñun sànq da leen fexe nag di mën a togg tale ngeen nag tale nañ tale ngeen togg nag da leen fexe di mën a togg aywa di bette seen jëkkër yi palaay baax jogoon na li ngoon yi toog waaw ak reeru guddi ndax reeru guddi dafa bokk ci liy kàttanal góor reer ba suur guddi reer ba suur doo reer ba suur këll mais góor dafa baaxoo su reeree reeru kër gi ba pare boo demee ba war a tëdd jox ko oyof loo xam du diis du diis waaw maanaam comme lan tey ji nga mel ne def sa caakiri bu neex daj sa meewu góor yaa bu neex sa jëkkër toog nga sol de gisement bu rafet teg ko ci dara bu weex tàll njëgënaay taxaw lal bi bam ni muur macha allah nga def sa maquillage bu simple boo mel ni Mbodia Mbaye da nga tas say njeej ku la moom boo solee déguisement bi nii jël sa fulaar bu sero takk say njeej daal di felanku laayu waaw góor guddi boo koy jox jam da ngay felanku laayu lan ngay sol boo koy jox ni nga def sa tànk gis nga ko ni ma toog bii ci bii lang nii bu yéegoon def nii mooy felanku laayu imagine li boo solu woon duwee lan la lay jox ci kaw nii set laa la wax de bu toog def sa maquillage bu simple toog jàkkaarloog moom mu leer reeram bu oyof sol caleçon bu toog ak silet maam néeg dañ koy mën néeg mën kër mën mbedd mën mbokk du benn déedéet waaye jéeg bi la gën a mën néeg moo la dàq leen waaw boo jox jëkkër mu reer bu suur yaa ngi dégg nga dama say torsoog say mbese mbese teg léegi lu ci des xam nga ñu géwël jigéen lu ñu rawale góor yi ñu bari dañuy wayaani ba ñëw jaar ci dibitari bi lakkal la kilo dibi parce que c'est Amadou Bamba teg ci suñu kokaa bu toog ñëw ni la reeral ñu sangu ñu ngi ñëw reeral ci ndawal gu tàng gi ba mu neex beneen bu gën a tàng te neexa ngi nii di la xaar noonu la ñuy sëyee waaw maman Mbodia lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy sëy am benn doom rek bàyyeeku mooy ndokk jar na waaw moo tax nag xanaa xamal loolu nag moo andi doxaan gu mitti gi ci dëkk bi sa classe gii ñoo andi doxaan gu mitti gi ci dëkk gi xale yi bees yi dañuy dem sëy ak yow ama joo benn doom fàtte la nekk ci seen doom dala doo bàyyi am na ci waaj yoo xam ne moom Mbodia Mbaye mu ko xam ne sama jabar benn doom la am Mbodia Mbaye sama néeg boo fi duggee da nga naan kii fan la jóge su ma dugg wàccee du ma am fu ma tëdd ndax débord gis nga man ku may noonoo danga maa xamul barke sa Amadou Bamba li may rek li ci dëkk bi bari na kaay yu bëri yaa ngi koy barke Seydina Mouhamed nee na ma sama jabar benn doom bi mu am nii sama jabar salte na bari nay bagage su ma ñëwee du ma am fu ma tëdd taluma doom jala tal fàtte ko ku góor ko day tal boppam da lay baag sa doom lonku feneen du jokkoon maa jor jokkal leen saa yoo paree baax na saa yoo ko talee baax na lii mooy doxaan loo góor ñi gis nga góor ñu ci bari ñu ngi doxaan di waaye di ci mbedd yi seeni jabar leen teewul ku ñu tee nga toog waaw tee dafa bëri façon tee ci biir des fois na nga bàyyi biir ba dàkkalal ba defe ne loolu rek la saako bu deful dara du taxaw de góor boo ko bëggee utiliser da nga koy jox reer bu toog waaw ndax sëy daa métti di à vivre sëy gën a métti fii moo tax bu la dimbaliwul sax nga tiim jigéen ju na yàcc balaa ak lépp soo paree da ngay mel ni xar mënu rendi da ngay sonn moo tax sëy dafa métti moo tax góor bala nga koo jariñoo da nga koy tal na set fi muy tëdd xel mi tranquille nga jox ko mu lekk bu suur mu soog laa mën a jariñ mais maman Mbodia léegi dañu seetlu que xale yu jigéen yi léegi ay sër la ñuy gën a utiliser que li nga xamante ni moom moo di nuyu set lan moo nekk différence sër ak nuyu set sër yooyu xanaa maa ko fi génnewaat maa ko fi def vidéo man maa fi def vidéo ngeen bàyyi ngeen démb boobu mooy naan ñaq waaw naan ñaq maanaam mooy bi ngay woddoo dafa am bu ñu nocc am bu gàtt am bu gudd mais sër yooyu li mu mën ci kaw la dafa bari maanaam mooy tax nga saf jeeg ni ngi seet yëpp affaire tubaab la waaye sër bu weex oo bu weex tooj say ween xalo am na ci boo xam ne sax xanaa am na ci boo xam ne sax kenn nocc ko boobu mën nga woo def sangukaay rek sangukaay yow dem dëkk ci biir néeg ci biir salle de bain sangu ba génn fekk sa jëkkër tëdd ci lal bi nga woddoo sër boobu xam nga day marqué day tafu daf ay tupp ndax mee ci tafu day tooy daal waaw xanaa nga moo ne sanguwaalee fer sa provoqué la waaw dugg ci biir douche sa jëkkër tëdd ci néeg bi nga den bañ a tëj sa buntu salle de bain bi de bàyyi salle de bain bu ne ŋàpp nga téye ci fer naan ko rajaxti ko raxasaale ay fer dañ koy raxas yëkkati ko ci biir mu aju fii nga raxas fi muy tëdd ba mu set nga soog ko wàcce
moo tax jeeg bu ci jongee jël fer booy sangu ci du sumi teg bu yàggee du rafet day kole day am xet gu naqari fer dañ koy takk ci ndigg raxasaale ko waaw booy sangu téye ko raxas ko ba mu set nga yéegal fer yi ci kaw biir bi raxas ci naq bi muy tëdd ba mu rafet ba mu set nga wàccewaat xënjëng googu day tax waa ji bala ngaa génn ci néeg bu fekk ma nga ca kaw ngay diw waale booy fer góor gu mu yëkkatiwul doo góor parce que Sëñ Bamba góor gu ñu affaire annoncé nga ni neem seetaatal sa bopp damal faju ji waaw ndax yow boo génnee ci douche bi noonu ba war doon naan ñàkk boobu mu tàpp sa kaw ndox mi tupp yooyu dikk nga fekk ko fi mu tëdd jigéen day fomp sër boobu da nga koy fomp da ngay def xam nga boo ñëwee ba ci digg da nga dégg naan rajax yaa ngi fomp de fàtte ko ci laal bi rek yow fàtte ko ci rek toog di diwu nag raaj say tànk boo toogee diw ba mu yàgg nga toll ni ko diwaare ma sama ginnaaw gis nga foofu boo fa rëccee góor dajewoo góor parce que yàlla sër boobu day provoqué yow rumur maa fer ci biir néeg nga tëddaale ko ni neem moo tax boo sangoo ba ñëw war doo sa naan ñàkk googu dikk fompul diw loolu lépp ay xeetu provoqué la soo paree paccal sur ci loxoom ni ko diwal ma mu diwal la nga tourné waat di diw waddal sër ba te bu ko forde boo ko forde noo koy def ab jeeg buy diw du wodd moo sa jëkkër ci biir néeg ni du mel du la saf boo fomp ba sër ba pare baal ma wadd boo ko forde dinaa la mere trop def naa ci vidéo Omar dina ko monté danga koy bàyyi noonu jeeg buy sangoo bu jëkkëram di nekkee ci biir néeg doom duggul kenn duggul boo sangoo ba ñëw bu laal dara neel dungu loo gis du nga ci dàq waaw boo ko ci laal bi muy gis nga góor day miin yaramu jabaram man damaa bëgg góor goo xam bu gëmmoon sax boo ko ne sa sexe jabar nu mel mu bindal la ko waaw loolu laa bëgg mooy miin amul sax kenn tëddi tool bi sa tool la bàyyee ko nu mu la neexee. mais Mame Boye ñi nga xamante ne dañuy wax ni que bu ñuy sëy ñoom dañuy fay seen lampe parce que dañu bëgg di gis seen awra jëkkër yooyu noonu. jëlee naa ko fi. maa dëkk def vidéo dëkk bi yëpp ñu naan la Mbodja Mbaye wax la Mbodja Mbaye li muy wax dara du ko dindi dëgg gu wéer peng lay def man dama du soo sama déguisement bu rafet di nëbb góor yaram lan nga ciy nëbb sa jëkkër duggal salle d'accouchement lu tax góor dafa dugg bu doon sa jabar doo nga fa ne ñu bala nga dugg ay jigéen a fay ne ku ne naan dum ay jigéen ne dañuy jur kenn dalu fa kenn des fois góor a lay tiim réewle la des fois jigéen tiim la réewle la doo gis sër doo gis mbubb lépp naan dung loo bëri kese boo duggee salle d'accouchement futteeku ñun ñu jur doom laa wax yow sa jaara goo ci xaar ba nga dugg sa salle d'accouchement lu tax ñu koy interdit naan la jigéen góor du fi dugg bu dee sa jabar doog sax dañ lay bàyyi nga dugg mais yeneen jigéen ña fa nekk tax ñu ci interdit góor kon la nga mitit bala dal fële ba nga ne dung bànneex boobu nga war a yëg ci néeg ba ni dung yëg-yëg la fii neex la fii mitit la te mitit baa la jàpp ba nga ne dung xamoo ko fa bëri kersa xamoo ko fa xees xamoo ko fa ñuul ràññee woo fa góor ràññee woo fa jigéen yow doom ci yow nañ la ko génne nga am jàmm ndax mitit bu tar kon bànneex mitit boobu nga yëg foofu bànneex boobu nga war a yëg fii ba ne dung sa yaram loo ci nëbb sa jëkkër sa yaram bii loo ci war a nekk loo war a mën a nëbb sa jëkkër kon nag jéeg bay nëbbatu bokkuma ci yow man boo dee bëree kersa di melex du ma la bëgg man soo yàccaaree doo ma neex soo cagawul bëgguma la man Mbodja xanaa xamul sax xale jigéen man dama wax ak yow man dama bëgg ko njambax di vivre caga dama lay bëgg man sama groupe maa ngi koy dajji ña fa bëri woon kese ñëpp a dajjee ko sama koñ bii ma lay wax xale jigéen fi nekk ñëpp a ngi njambax àdduna yàlla ko moom kii bëggul ba dee boo dee néew bu ñaaw ngay doon parce que béggoo neex bi nga fi baax jotoo ci dund dara ku am jëkkër bégal bul téye dara sa jëkkër jàngal ko caga jàngal ko wëyu bu woyoo nga gën koo wëyu gën koo ñeme kawlal bi góor boo koy ragal xanaa xamoon sax da lay sonal góor boo nekkee mu ci biir néeg di ko attaqué di ko tëdd 24 heures sur 24 day daw da lay may jàmm waaye bu la laalee ngay ñekki-ñekkilu foo ko gis ma ngay puus parce que góor day toll foo xam ne day soxla jigéen moo tax yàlla di leen jox benn ñaar ñett ba ñeent bu ñu tollee ci jantal men mën nañoo boole ñetti jigéen di leen tëdd ci benn jour du leen wàññi dara waaw du leen wàññi tus gis nga sëy bii ñu naan jigéen ñi da lay yàq da lay nangam benn góor ak benn jigéen ci kër góor mënul ci yow dara ku góor mënul ci yow dara day raxasu rek raxasu maanaam saabu ordinaire ba mu baax saal dànk yi bari di mélanger di naan say pëndaxu ndiir say ceeb sa naq di am ndox di tooy waaw boo dee raxasu ba set fii ba ngay am 40 ans xale bu ndaw ngay doon am na xale yoo xam ne sëy ñu lu bari te boo leen xoolee boo jaaree ci ñoom dem autour at payage ndax la mënuñoo raxasu jigéen nga toppatoo sa bopp jànk ak jeeg du benn lan lay def si jigéen gi raxasu da lay delloo xale bañ di utiliser produit yu bari naturel de fi maam yi bàyyi woon moo fi ne ba léegi al dànk ceeb saabu ordinaire moo tax jeeg bu ci nekk sa douche dafa war a am saabu ordinaire
boo xam boo toogee da ngay toog jël sa temps raxas sa bopp ba set wecc te doo droité ci biir bàyyil ci biir noonu yamal ci kaw soo paree mapp ba mu set nga bàyyi foofu noonu ca biir boo àndeeg sa borom kër la mu fay baax moo lay aar moo lay dimbali tam moo lay tooyal nga boole ca la ngay naan ak sa mbese xanaa xam nga ràccu mbaxal sax dafa am noo koy lekke mbaxal sax boo koy lekk da ngay ràcc ci suuf toog bàyyi sa yaram yëpp mu salaat te nee naa leen jigéen buy toog toogee xott taat sexe am lay toogee toog jiita sexe ci suuf. waaw loolu ñu ko mën a toogee tàngoor. da ngaa bëgg ba woon la ko. man bëgg naa koo xam. lii la. waaw. kon baax nii la jéeg di toogee gis nga boo dee tege noonu à chaque fois que ni da ngay am envie. sa kanam day ndaay. góor gu la teg loxo yuuxu. jigéen ñi toogee xottu taat sa sexe ngay toogee. ku am jëkkër yëpp si yam. waaw. dee ko jàng toogin la. ma ne ko war naa ko jàng ma ne xamu ni. waaw dee ko jàng nag. booy toog neen mbàpp ci suuf la nga booy toog ci photo yi yëpp jiitala sa kanam. arrière sa ginnaaw di nga am taat di nga am suuf. te noonu ko góor ñi bëggee noonu. muy doon fataayu complet bu ne nongu ci kaw noonu nga koy amee. aywa mënutuma damaa sonn dama bëgg ki nga xamante ni si dafa nekk en état de grossesse maanaam mu ëmb jëkkëram di ko maanaam su waree tëdd ak jëkkëram ñu bëri am na ñoo xamante ni si dañuy buñ tolloo foofu noonu duñ bëgg a seq ak seen jëkkër dara moment boobu noonu boo fi dee seq sa jëkkër rapport lan lay def si yow. xanaa man xale jigéen ñi ba tey salle d'accouchement boo dugg xotti nañ leen. man damay jommi léegi salle d'accouchement yi ku dugg. ñu xotti ñu ci baree ñu opéré sëy ñu sëy bi moom déedéet sëy ñu da ngay jël ëmb sa jëkkër mi ngi fi teel sëy ba wasin xanaa xamoon ñu dañ daan sëy pare matu léegi dem am doom gis nga li sa jëkkër ànd ak yow noonu ba yëg si boppam fii lay ne sa bopp doom parce que Serigne Bamba internet lay wax lu ma la wax bindal maanaam bi nga àndoo sa jëkkër ba pare noonu ndox mi mu daanoo moom dafay nekk ci bopp xale bi ñoom soo demee ba wasin dañuy xam ne yow léegi nga pare ci sëy waaye sooy matu léegi da am doom jigéen boo ëmbee terew laa sëy am na ñoo xam dañuy ëmb dagg sëy ba bu ñu leen di visiter dañ naan an sa jëkkër nga ne ko ma nga fa boo tëddee boo amee doom yokku la ba nga sës wala ñu jël dugal opéré la déedéet sëy day dimbali jigéen ñu wérul te am na góor ñoo xam boo jëlee ëmb lay gën a soxla da ngay tàng ci biir waaw. yooyu yëpp am na si ko. waaw am na góor ñoo xam boo ëmbee dootuñu la sori foofu la jigéen dàqee. d'accord. ba pare bu fekkantee que ne taarkaal la man xam nga doo toll fam doo mën a jaaxaan. waaw. maa xam nga loolu. léegi moment boobu naka parce que soo jaaxaanee sa doom day yéeg. te loolu bu yàggee mën na laa fat doo ko mën parce que da ngay sonn parce que boobu ëmb bee diis waaye boo diisee dëggal côté yaa ngi ma fi doon laaj diigal. waaw ak ay position yu bari doon naa la ko laaj. yaa ma ko fi doon laaj mais boobu nag moom mooy côté bi boo diisee dëgg côté ngay tëddee ku góor ki doxalee ginnaaw gàll la benn loxo bi ndànk puus la ko ba lijjanti ko foofu. ah bon waaw. moo tax jigéen di am doom 40 jours yi war a toog. jëkkëram da ko ciy namm parce que te ëmb ba sëy ngaa sëy ba nga xam ne tarkaal sa jëkkër sëy na ceeg yow sëy boo xam ne xam na ni jabaram ji am na changement parce que jigéen bu ëmb bokkuñu soo ëmbee da ngay xaw a tëju boo demee bay diis ngay xusoo ko ubbeeku tuuti mais ci biir ëmb bi ngay xaw a tëju parce que kanam dafay tàng ci biir. kon maanaam li nga yëg booy sëy si ëmb. jigéen wéeru te dàq moo tax bu nangoo sëy noonu jëkkëram du ko sori te ñàkk a sori googu da lay dimbali su la war a naw agrafe benn tuuti dañ lay ñaaw wala mën nga jaar sa banay jaar am na xale jigéen yu bari yoo xam ne kenn xottiwu leen dañoo accouché normal parce que dañoo sëy boobu yow lay dimbali bu yaakaar sa jëkkër dafa bëgg jigéen te ñu bari loolu lañ koy jàppee dafa bëgg jigéen day bëgg di sëy mais yow lay dimbali ci kaw ëmb bi day tax mu gën a yomb soo ca sëyee nag ba am ca doom day gën a yomb soo paree beesal waat defar waat dellu na nga meloon bu doon jigéen ju wasin mel na nga wasine woon góor gu takk jabar ba amee doom ba ko léegi médecin yi avancé yii raxas la ba nga set jox la say garab yi baax ñu tëjaat la nga faju ba normal beesa tàq di xaar sa 40 jours commencé def say tay ba sa tëgalu ak say tubay sa waay di xiiru ab jeeg day caga ndax foofu rek mën nga faa séeróor yu bari ndax foofu góor da lay day mel ni musulaa xam loolu mooy ñuulal bu la amaat dañu ne démb ñuulal nga parce que lu tax da lay nammaat xem même la ndax 40 jours yooyu namm na la ci yéen ñaar dong ci biir kër gi loo ci bëgg da nga ko ci am loo ci ñaan da lay may dama soxla doo ko mel ne ak tey foofu boo ñu yoree ñaari jabar sax boobu ba 40 jours yi mat sax xel mépp ci mboojam xay lay nekkaat parce que day mel ni mosoo koo xam sëy dafa am système yoo xam boo fa jaaree sa waay da nga koy téye mais ku ci ñëmul kaw laal doo téye sa jëkkër waaw
kon daal kaw la lu am solo la. waaw mbokk internet yi tey nag Mbodia Mbaye laa lay ci li nga xamante moo di spécial Saint-Valentin mais maanaam spécial Saint-Valentin nag damay ñëw ci li nga xamante ne moom moo di yow parce que tey du ñu jàkkaarloo yow nag ci spécial Saint-Valentin te laajuñu la sa diggante ki nga xamante ne moom moo di sa borom kër mu nekkul am solo nu ma la laaj sax naka ngay préparer Saint-Valentin bi mais dinañu ñëw ci biir naka nga xamante ne sa borom man sëy ma sëy xale yi taabu jigéen man kiñ ma may jour bi ma ko gisee jour bi may sëy si laa ko tëj bët waaw kon ñu bari may sëy si te xamuñu ma de waaw loolu naka la nekk nag ah am kilifa waaw man bi ñu may maye Touba Mbacke la ma fekk màggal ñu ma maye nañ la ñibbisil mu gën a gaaw dañ lay muur samay mag yi war ma maye ma jógee Touba gi laaj kan lañ ma may ñu ma sa doomu bàjjan ma jógee fa ñëw ñu muur ma sëy si ba tey ji ñëpp a ngi wër Mbodia tas na Mbodia amul jëkkër moo tax ma kii ak ma am jëkkër sama jëkkër nag fii di la dégg am naa jëkkër de mais doxaaneen taw ma ña ma doon ngorool ba ñuy xale ngorool xale yooyu di réew too amul ku ma ci sëyal man kiñ ma may mosuma koo xam maa ngi toog ba léegi 2000 laa sëy taawlu 2001 am doom ju am 22 ans daa liggéey rek fekkoo leen ko fi nice coono sëy yi may waxtaan yëpp yàlla xëy na nag dund ma ko sama jëkkër dafa lewet sama xarit la loolu mu am na alors naka nga def ba maanaam ba courant bi di jàll sa diggante sa jëkkër vu que yéen génnoo leen comme ni ñu koy defee ñun ci suñu temps bi xamante woo leen wala soo leen xamante miinante woo leen miinante wu ñu de non voilà naka nga def ba courant bi di jàll carrément xam nga man nag sama sob gi dafa yàgg ci man man bi ma ñëwee kenn wanuma yoon mi de te pourtant xale bu ndaw laa bi may sëy xamala laa man 2000 maa ngi ci 16 ans doon jànq bu ndaw nii xooleel ñëw nag gérer ko ma jëkk di tërëf ma jug nag ni féet yàlla dafa dogal ne dafa am doom boo xam ne yàlla moo ko def ci man gis nga man su ma nekkoo waxkatu góor ak jigéen dinaa xàcc li ma doon ba ma sëy sëy kenn wonu ma fooy jaar ay mag rek laa doon fréquenté waaw caay-caay googu nag ma nekkee sob di dund sama fu daan ko fekkee gars yi mu toog man ko juguñu tëddi jàpp loxo bi jiital yóbbu yaay naa ma foog ko jee man ko ba suba boo bët googu noonu moo nekk ci man ba léegi damay tëddi juguñu tëddi man li ma def sama ceet gi moo ma def fii ma toog dëbb naag ba mini suul ak ba jëg ci xale 16 ans doon xale bu ndaw nag waaw moo tax coole bu baree nii ay ree damay jàpp man sama jëkkër moo ma jël xale bu ndaw 16 ans laay doxal maa ngi dund naa Saint-Valentin man chaque jour dama koy dund chaque jour dama koy dund parce que maa ngi sama jàmm ki ma nekk fitnaa lu ma ooma benn problème tey nag maa ngi koy préparé nag jënd naa sama bagage sew sewande des civil laa jëm bu ma demee ma débat ba ñëw damay teel a wàcc rek ci kàttanu yàlla teel a yegg si dëbb ko ba mu mel ni suul ak bëjëk rek àdduna yàllaa ko moom te góor da nga koy yàq ba dootu mën a dund sans yow parce que Serigne Bamba li ma wax ci internet bi dama ko liggéey sama kër déw ma ci Serigne ñaan lu ma ci fu ma toog lay toog lu ma wax lay wax yow daal lay toog soo xasee Mbodia Mbaye day ree xam na ma sama xarit la ku koy am ku bëgg naa ko de gars yi ma ñemewul nee naa gars yi ma soxla man sama jëkkër xoolal bi gën a dee kër gi ma jàkkaar lool fekk naa ko fi ci balcon man ko wàccal ma may la benn femme fii mu wiiri wàcc ma këpp ko parfum jiit leeg moom dem ba ca femme ba jël numéro ba jox ko di ko dee ko woo ngeen génn yéen ñaar nit parce que Serigne Touba fenu ma de man jàpp naa loxoom dem doxaan loo ko man parce que Serigne Bamba góor da ngay yëg ak moom foo xamante ni nekkatu leen ay jëkkër ak jabar kon wóolu nga sa bopp de koy waxal yow lii ma la wax internet laa toog man jàpp naa sama loxo jëkkër ba ci kër man ko toogal nii ñu ndaw si jox ko numéro jox ko si numéro ñu déggante ñoom ñaar doxal nañ ndaw saa ragal ni moom lu jiw maa ngi Mbodia Mbaye génnaat ci ba set ci wet li nga def ba gars yi nu mu man def ma dara nag xanaa bëgg doo nga mën mu andi ma keneen ñu toog fii ràcc sëy balaa neex nga wujja bu dee yow dong day mujj soof say feem day jeex di da ngay feem ba sonn damaa bëgg na koo xam ne mu ayee ca moom ñaari fan jox ma ñaari fan bu ñëwee ma wàcc Sénégal jéggee ma ñemewul di ay bëgg naa de soo gisee ko bëgg rek ku ci bëgg a jàpp ak maa bëgg wujj na sama papa sama yaay ñetteel la woon sama papa ñett la bàyyi bi mu génn àdduna sama yaay ñetteel la woon man doo nga ci doon aaw mais man su ma soñoon damay fekk ci wala ñu fekk si ma alors mais temps Mbodia lan moo la gën a neex ci sa borom lewet bëgg ma nag
sama taaw ak moom mi ngi ko tuddee sama papa tur boobu laa ko ñaan mu may ma ko. sa taaw moom sama papa la ko tuddee ndax bëgg na ma sama xarit la moo tax ñu bari dañuy wax naan li muy wax ni ana jëkkëram xamuñu vidéo bu ma def Omar monté ko sama jëkkër a ngi toog waaw fii lay toog fii lay vidéo bi day toog may vidéo su ma paree mu ne ma baax na vidéo bu génn ci wetam la génne su bonoon du nangu mu jàll ndax des fois ma wax dara ma déedéet bu loolu bu ko def dindil ma dindi mooy monté caméra yi may vidéo fii lay toog wax lu ma sa pare ni ko baax na mu baax na mu soog ko dugal Omar monté complicité boobu waaw sama xarit la ba pare daf ma taxawu ci lu bari te dañuy communiquer sama xaalis du ma ko yor sama loxo sama compte YouTube sama jëkkër ci turam la nekk moo koy retiré ji su xaalis bi ne pàccax moom moo koy dem jëli ji parce que man ma jot sama njàng soriwul lu bari duma ci dugg sama xarit la moo tax bëgguma sama di dugg ci ay gaamam ñu bari dañuy wax naan amul jëkkër ak tas naan waxul man may génn même lu coow bari man may génn mais jàpp leen ni man am naa jëkkër te sama xarit la doom bàjjan doom ni jaar dañuy dàq dañuy dóor dañuy fo dañuy tooñante li ma wax nii loolu lay dund man moom ay problème sa dama sama jëkkër damaa mer rek nii de ñun bu nu meroo man guddi laay mer nelaw yeewu giif te mer mi ko du tee néeg bi neex de oo ma xool léegi am na xam bu ñu meree nag dañuy poñe seen jëkkër non barke Mouhamed musuma ate man 2000 laa sëybali kii musuma raasi musuma tas musuma fay 22 ans de mariage bay dugg 20 sama taaw léegi mu am 23 ans te 2001 la judd musuma fay musuma tas maa ngi fii toog kon loolu lan moo ko waral moom dafa lewet baax téema man tam ma doon jigéen ju neex a téye jigéen ju lekkul dara bàyyi fameem jigéen joo xamante ni dafa toog yiir fameem du dugg lu nit xamul du ma jigéen bu ne batu daal damay communiquer man damay communiquer damay waxtaan damay wax lii laa bëgg a def nan laa koy defee nga ne ma baax na wala defal nii koo ma ci sens intérêt moo tax man amoo problème boobu. alors mais Tambodja ban seen fiiraange nga mas a def ba pare di ko réccu. non man fiiru ma su nekkal damaa nopp. fiiroo Tambodja loolu mooy lan la. ah yow nga am jëkkër mu leer na ni moom daa jébbalu loo koy fiiree. kan moo jébbal sa jëkkër. moom daa jébbalu de moom pour moom nee na benn jigéen a àdduna muy Mbodja Mbaye. non man fiiru ma aw ma problème yooyu de. sama jëkkër bala moo la kontaan dëgg sax mu jug dugg kër gii ma leer mu day doxaat déedéet xanaa xamoo ma su ma nekkoon ne jëkkër ji doxaan sax yow man doo nekk sans problème tojol dëkk bi man kër gi laay gérer loo ñëw ma def ba mu baax waaye pour di la topp ci mbedd yeeka tàccoo ko xullee ko liiri message man dox ma ci yooyu man damaa nopp sama dund maanaam man yor ma jafewul waaw dama duma lijjanti kenn man sama bopp laay lijjanti lu ma bëggal laay dox sama mbégteem bopp xool sama xol li mu àttal ma di ko yan waaye bëgg laa lijjanti sama bopp man doo ma jot bopp waaw. léegi ñi nga xamante dañuy vérifier seen téléphone jëkkër yi di gis ay message yoo xam du leen neex ba ñuy génnee maanaam ba ñuy indi créer ay problème yu mel noonu. man la góor ku ko lijjanti lëj. ah bon ñoo gën a dëng garabu yóbbu damm juróom-ñaari yoon. gis nga joxe ji ñu wax nii. dina téye góor mais ci kaw lu mu koy téye. day dem ba ruus nga dégg ko ci leneen. ndax ni nga sonne ci moom. mais téewul góor. góor bu dëngee dëng na. am na ñoo xam ne sëy ñu li ñu war a sëy di seen jëkkër seen wet toog am ñoo xam ñoo gën a jonge Ismaïla Yaasin mais mënuñoo téye seen jëkkër seen jëkkër ci mbedd yi tool talaat yàllaa leen jox ku nekk ak li la yàlla góor bi la yàlla booleel dafa am góor yoo xam ni mu xamee seen jabar toog nañ ci wetam soxlawuñu keneen am góor yoo xam ne nag bu nu takkee jabar sa lañ gën a tekkeeku te cër ga la ñu commencé waaw mi ngi noonu moo tax chaque jour boo bëggee noppaleeku li la war ci moom defal bul topp bul lire message bul xool bul dañ kumpa gérer sa bopp sa côté nay neex nay nooy fexeel ba moom bu doon tëj dëkk bi sax jox na la respect jox na la cër am na ci yow kersa boo xam dus na nga dégg ko ci dara loolu mooy dem ba mu tax mu toog loolu noonu lay dund ak yow ba mujj gi mu far toog dina xam ne Mbodja mi jox na ma cër nangu naa sonn ci man lu baax la ne man la ko yéene yaa ngi dégg kon nag naa dem nag wax dëgg yàlla bu suti naa Mbodja dégg ma ci dara loolu mooy wàññi góor ba mu ñëw toog waaye boo jongee tamit te mënoo koo téye nga topp ci dëkk bi tàlli da nga koy gën a poussé ci li muy def da nga koy xamane doxaane nga ba ñëw kaay raxasal tànk ya def ko xarit waxtaan ak moom ba mu daal nga jox ko mu lekk ba suur bu guddee nga jox ko fataay compagnie gi mu dóor ba toog maanaam xam bàyyi nga mel ni ku xamul li xew ñaari yoon la koy def ñett day mujj toog dafa am foo koy jaar maanaam day rus daal waaw day mujj rus day gën a xam ni kii xam na ci li ma nekk damaa baax bërgël ba kon nag bu ma gën a gore bu dee góor gu am jom te xam li mu bëgg
mais temps boobu durant li nga xamante ni yaa ngi koy seeg sa borom kër ban anecdote ngeen mos a dund loo xamante ni lu xaw a xorom la wala loo xamante ni doo ko fàtte. man man lan laa mos a dund ak moom. lu xorom lu neex xanaa benn jour ma def xew. daa dem Dakar ma dem xew. dajeeg sama benn xarit mu ne ma kaay gunge moom tàggoo ma. ma daal di sol yére rek topp ca. dem ca xew ba. demee ca xew bi nag bay ñëw di dugg ci benn oto ndek oto bi moom mi ngi ci biir. léegi nekkee ci biir oto bi nag. xam nga sama taali ci yàgg naa ci ma ne fa nag ak ñaaree di taali mu jékki-jékki ne ma mu ko kii kan la mu ne moom kii kan la man koy yow la kan xàmmeetoo ko. mu ne waajum den nag kii di wax ci oto bi sama jabar la wallaay Azim man ko yow foo nekkoon mu ne ma yow koy laa koy laaj yow ma bàyyi ci kër ga ba jeg yow ci oto yi ngay til laa muñu réew wi ma ne borom xew wi doo dem ba ma noonu nan yëpp nañ ànd dem kër ga. mu wàcc waaxu ñëw toog ma jiit nag borom xew yi ñëw nag naa ko xam nga rek ñun damaa jug rek ni ko dama gungeeg loolu mu ne ko waaye wala am benn problème mais ñàkk a tàggoo gi ba pare di ma laaj man fan laa demoon man kër ga laa ko bàyyi donc bi mu doxee jàmm ne bu doxu woon jàmm day feeñ kon nag mi ngi noonu loolu rek laa ci mës a dund beneen bi ma mës a defal nag lu ma gën a neex mooy maamee moom sama taaw mu ne ma may naa la tur bi tuddee ko sa papa. macha allah mu doon lu rëy. waaw mu doon lu neex lool. alors ban moment la lay xool rek ni la je t'aime wala genre yi wax yu neex su ma préparé ba war a tëdd nag. lan. waaye lii du mu doon. yii ma fi wax ne yëpp ay sangu ñëw di fomp ko diwu noonu. samay róor la di. yaa koy defal sa bopp koy waxal. tàmboo ji di la wax. da ngay laaj. tàmboo ji mii. yooyu yëpp dama ciy dégg sa tam. togg taaj mu ne ma neex na bari na. moo tax ma koo tàmm ba kër gu ma lekk sax soo ma ko waxul damay mer. waaw li nga togg neex na wala li nga sol rafet na. fermeture sama jëkkër koy tëj béton moo koy tëj. mooy diw sama digg ginnaaw. ah bon. moo lay tëjal fermeture ak yëpp. yooyu yëpp ci mbégte mi la. ñun bàyyiwuñu di ñun du ay mag di. ay jéegi ndaw lañ. waaw du ay mag de moom. ay jéeg lañ. ñu ñoo toll ci digg jéeg nii. waaw. xam nga déjà des fois ñu ne wa Tambodja mais mag moo toll ni di wax lii. wala mais Tambodja du mag. sama solin moo ma jox daraja rek. mais xoolal ba tey laa gën a tàng sama digg njéeg laa toll fi jéeg gi toll di njambaxee ko vivre. foofu fa laa toll du ma ni kenn banaa la ak yàlla. koy waxal tal sama bopp di defar sama bopp. doon sama digg jéeg doon jéeg bu mag. bonuma li may wax su ma ci yële boo pare naa ci. su ma toogee ni waxtaan nii pare naa ci. maa ngi bëgg dund leneen di seede sama kër nga topp ci dëkk bi nag di yekk Mbodja Mbaye lu mel ne xamee. baal leen. du ma leen baal de. su ma leen baal dañ koy defaat. kon da ngay ñaf. bàyyi may ñaf ba mu neex. suñu ma du woon dee ko wax ma génn parce que tarkala ñi may waxal ñëpp kenn xamulu ma ci tous. dañ maa gis internet bi nii rek ma pële di wax mais man ñi ma xam dëgg koñ bi ma dëgg mag yabul góor yabul jigéen yabul ci rek laa fi am. rusuma daagu fenn te fii nii laa ñàkkee fii la ma yàlla terale ci même koñ bi waaw amu fenn sans interdit defuma lu ñaaw waxuma lu ñaaw sama liggéey laay doxal li ma yore sama kër kenn xamu ko. macha allah d'accord damay liggéey seeri sama kër yi uuf sama njaboot dañ ma bàyyi ma firi bu ma kenn dënk ku man waxal leneen boo ji lii la ko yàlla jox góor ak jigéen ci lay ne waxuma leneen. alors mais Tambodja bu problème amee yéen ñaar kan mooy njëkk a def premier pas pour jubóo. man waaw nooy def. dañ jënd lu rafet. maa xamul sama jëkkër xamul yére lu muy jaar. waaw yaa koy jëndee loolu neex na. xamul xaru tabaski lañ koy jëndee. ah bon. gétt laa yor. yow at mu jot ma jox xaar na ko tabaski ak sëñ Bamba. macha allah. doom ju ci màgg. di nga gërëm mbaa nga xarab. waaye man fii ma toog. rusuma samay doom teg ma bët. ku naan bëgguma gis yaay ju mel nii danga maa xamut. man ku ne bëgg ma jur la. samay doom buñ delluwaatul yombal xëyaam dellusiwaat man la ne tax. macha allah ci fi ñu fekk seen yaay. ak ni mu taawoo seen baay ci kër gi. ñu ci teg seen bët aussi. ñu ci teg seen bët. dafa am dundin boo xamante ni maa ngi koy dund. man sama jëkkër damaa yar sama gétt boo xam sax année ma jox ko xar tabaski mu raay. xamul yére lu muy jaar tabaski man du ma xotti du ma ñaw. moom laay xottil samay doom. boole ci la la ko nag saru rabal di ko tagg ba jàkka ja. lu ko imaam ba da nga koy jox cër rek. waaye waru laa mën a jiite. ah bon. waaw toll na ko. d'accord. noonu la mbir mi communication daf ci bokk ak jonge. d'accord ak valoriser sa waaw léegi nag man jonge waaw kay. sama jëkkër boo laajee fa même xamuluñ ko tus. xamuluñ ko tus xamul lu may dund ak moom fii xamuñu am na
xamuñu amut ñu ko gis ak Mbodja daal mu toog di dund parce que ay kilifa mu fi dëj waaw xam nga sëy bu amee kilifa da ngay am wéeruwaay ku amul wéeruwaay rek da ngay neex a ba max moo tax kilifa dafa am solo ci sëy te maa ngi sant yàlla bu baax fii ma toog nii wax dëgg yàlla problème mu sëy yii dama koy dégg rek amu ci problème. alors temps bi Mbodja xam naa li ma téye sax bëri na mais suñu dernière question rek comme da ngaa war a dem 2STV. non may tuuti ma tagg ko. waaw tagg ko. da ko faale maa wa joor. Kumba Sam Mbaak yaay jëloor. dogo mi ci mbeer goor. wala ka wala moom mi ngi sa faal Samba xiri mi si Njaay ma jéem. ki mooy góoru Awa Caam. ne ngeen sin Caam. Fatma Caam. ñu de jar na 14 bàyyi moo rek. Amadou Caam ak sëñ Fallou Caam. macha allah bàyyi Mouhamed Caam. jëkkër da lay boot nga ni ndongo sa dara du lang Caamaas damaa boot ma ni ndongo sama dara langul parce que sëñ Bamba bëgg ma taaw ma su ma bëggee mu bëgg su ma ree mu rees problème bu ma fi am saa yu ma jooyee maa ngi moom ma koy bokk ak sëñ Bamba ndax li ñu koy wax naqari na ko te mënta wax te dama yàlla maa doy jëkkër ju bëri keesa nag nga sama fireeku gii di fétti ni béjjën sama jëkkër du si gi xool nit lu ne ci moom maa ko ci def waaw jàkkaarloo caméra bi wax ko nag je t'aime bu doy waar Caamaas bàyyi Mor bàyyi Amadou Thiam bàyyi Seexi je t'aime beaucoup bëgg naa la sagal nga ma yërëm nga ma suturaal nga ma te bëgg nga ma yàlla ñu yàlla la fal cat ci bàyyi Sëñ Tuubaa. D'accord alors ban conseil ngay jox ñi nga xam ne dañuy doog a dugg ci sëy te xamagul affaire rek ñu tëj émission bi parce que moom te xamagul affaire waaw maanaam xamagul sëy bi muy demee am na ñu bari ñu ma ci woon naa ma daa métteeg tata Mbodja man xaw ma fu may jaar sama jëkkër mënu maa communiquer ak moom sama waaw mënu maa waxtaan ak moom xaw ma lan la man ba ma tëddee ba tey day metti tëdd kuy bañ tëdd mu metti dee ko ci tegle chaque jour tegle boo xasee seet du tabal dégg ma seet du tabal te day lëlu waaw sama kër barki démb la fi seet wàcc ci démb laa ko doon laabaate bu ngeen fi ñëwoon du ngeen dégg dara sama rakk bu góor ko fi wàcc démb laa ne fi samay bool tëgg def lu ma saf waaw fi doon léegi ba ma xëy nee naa ko aja yaa nga ca ku góor ko ni ma waa man ko dee ca nekk rek bu mu teggee ko ab seet day lëlu tëddante seet bu bees boo bëggee gaaw a yëg bànneex di am plaisir gaaw a roobe dañuy sëy mais xale yi bari dañuy sëy tëdd daw di tëbal di tëb moo tax doo gaaw a maîtriser wu beneen bi ci des communication da nga koy jàng sa jëkkër ça dépend ci regard bi muy andi soo ko xoolee xam ne regardam bi amul sens waxtaan bu ko dara wax ju bari da ngay dikk de pause jox ko mu lekk jox ko mu naan bàyyi ko mu sangu bu dalee nga laaj ko tey lan moo xew mu ne la tey damaa sonn ndax des fois góor day sonn ñëw doo maa fi wax damaa sonn wala nangam nga waxtaan teeg moom communiquer ko génne ko des fois sax benn dund boo xam dundoo ngeen ko seen ngoro ba nga ma fi defee lii ak lii ngeen tooñante reetaan mu soulagé wu wala nga ko da ngaa banque loolu kese la non àdduna am sol garaawul man am na lu ma fi dencoon sax bu subaa nga jël ko bokk na ci dalal góor am na góor ñoo xam bëgguñu ko leen yóbbaale mais du chaque jour muy neex kon tey bu stressé ba xam tey fii neexut bu ñëwee wàcce ko mu neex kon nañuy jàmmal góor ñi Saint-Valentin bu neex mooy jàmmal góor ñi góor ñi yërëm jigéen ñi surtout miinal leen seen bopp te jàmmal leen jigéen ku ko suturaal yàlla suturaal la waaye jigéen ku ko toroxal doo jóg ci gàcce te doo am dara bilaay doo yor dara baa xam nga loolu góor gi la ëpp yërmande jigéen lu mu am bokk ak jabaram di nemmeeku jabaram jël jabaram di ko tiitaroo bunt bu mu fëgg yàlla da koy tijji macha allah te bu yoree téeméer sax day dagan day law ba jaaxal ko waaye góor gu ci yor dépense doo ko jox sa jabar di nga mbëkk bunti ba sonn yàlla du la jox dara góor gu ciy solu gentleman ba yàqu bàyyi sa jabar lu mu sol ci weeram sa du ko am da ngay sonn tant que xolu jigéen a ngi tàng ci yow bu yóbbu nga tëdd doo bëgg mukk waaye ki nàmpatal jigéen ci kawam bëggal ko boppam yërëm ko lu mu laal day yomb kon nañu naxtaan jigéen ñi Saint-Valentin chaque jour la mais nekkul tey rek la ñu war a bëgg li ci des yëpp dañ koy souffrir déedéet comme da ngeen di am temps di bëggante ba mu neex kon da leen am temps di téye sëy yi ba mu neex waaye jël lépp ray ko ci mbëggeel ki ci ngoro gi sëy bi dikk lépp doon ay xale yi jigéen ñi bari leen di tax ñu génn ci sëy bi parce que omo da lay doxaan di la bëggal nga miinanteeg moom mu ne def la xarit miinanteeg moom lépp ngeen koy partagé mu dem ba takk la nag jël la lem paquet ne le nga mel ni tekkeetoo dara ci kër gi te dagg xolub jigéen te dagg jigéen xanaa moom mbëggeel day dem ba soppaliku mbañeel parce que am na nooy téye jigéen day dem ba da lay suur waaw te bàyyi doxaani ñàkk fay dañu waya waye ci koñ yi fi ngay takk sa jabar di ko fa sëyal da ko fa cëral boo mënta bañ a doxaan demal fu la kenn xamewul nit da ngay am sutura waaye ñu déj ci koñ sa jabar waaye di fa tekkiwu fa dara dañ koy moytu kon nañuy suturaal jigéen
di yërëm jigéen ñi di teral jigéen ñi di leen tiitaroo te jigéen ñi gën a góorgóorlu ci sëy te bëgg seen i jëkkër ñoom it di leen tiitaroo ndax yàlla dani jigéen olof dani jëkkër du morom sang la kon sang boobu bu sa jëkkër tuuti ba nga xeeb ko bu mu nekk xale bu ndaw ba nga xeeb ko à chaque fois góor mooy yilif jigéen même sa mag bu jigéen sa rakk bu góor sax da lay yilif tey ki doon wàcc jabar tey sama rakk bu góor a toppul sax ci man ak bu mag fuuf waaye tey ji moo ma yilif su ma jàppee su ma nee bàyyil daf may bàyyi comprendre nga kon góor mooy yilif jigéen à chaque fois kilifa googu ñoom la ko yàlla jox kon del ndawloo sa jëkkër di ko yéegal ca kaw lu mu am mu doy la lu mu ñàkk nga toog muñ ko su amee mu neex su ñàkkee mu gën a neex toog saa mu sax njaboot riigu ab jeeg day toog waaw boo toogee dëjëti la du yomb waaye boo sëy cofe xottu taat bu ñu dikk di la faxas kon da ngay toog balaa kenn di ñëw loo daan def loo musul def dee ko def ba nga dikkee la nga commencé def ci lu baax dee ko yokk waaye nag xaar ba ñu buxeet jeeg tagal la ngay soog a wuti loo def amul sens sa jëkk naa musuma gis waaw wala musuma xam musuma gis sër musuma tëdd ci daraa yi weex retour yooyu mi ngi ñëw daraa yi weex xaw ma ko xaw ma sëri weex xaw ma ay niwiset ay sëri legoo sakki vax am na góor ñoo xam ne ñaari jabar lañ yor bu ñu fa ayee ci mbooja mbaay duñ yëg dara benn sëy boobu ñu sëy ak moom mën nañ ko fay ak moom 24 heures xanaa xamul des fois góor dina yeex a yëg boppam ci jabaram fekk ñàkk plaisir ko fa ba waaw du kàttan de ñàkk plaisir la ñàkk yëg-yëg ndax na nga tëddeeg moom ci sëru vax ba sëru Lagos ba xet gu naqari ga mooy téeku góor gi du daanu day mujj sax rocc ko tëdd waaye góor dëgg mu liggéey ba wàcc ñëw fekk mbooja mbaay ci biir néegam tel lido bi xool ko ne ca kaw nga jug akolaat ko mu tel la ngeen sëy lu neex yëg-yëg la ak na nga fekkee mbooja mbaay kon nañuy defar waat te bàyyi di sol di dem xew te bàyyi kër yi tàkku saanu jeeg dafa am moom la ñu waa ndar gañee ndar géej loola fa ne tàkku saanu ndar ku ne dégg na ko kon jeeg gi nañu suppar ñu ko ci jeeg ngoon gi di teeru borom kër yi waaye sañca boo xam bala ko jëkkër a gis nga dem xew ba boo demee xew bu la sa doom xoolee sax day yuuxu da lay ragal ndax xamul maquillage boobu ci yow c'est pas normal dañuy defar waat Saint-Valentin chaque jour dara seeratul ooy rafet yaa ngi fi tubay rafet yaa ngi fi vax léegi la gën a yomb ñun legoo sax xartum buñ dëgër boobu lañ tombeloon waaw daan nañ ci jël été bii daan ko sol léegi nag valet été Lagos mooy vax lépp a yomb tarkal la yàlla nañu yàlla demee li ñu ko jënde loo ci dagg lu mu oyof toyof nga filaale kon nag nañ koy def tey def mël fa may ruusi nooy népp te baax tey felanku laayu des fois nga sàgganu dafa baax ci góor te laa rek ni mu xoy mat noonu émission bi jeex na damaa sonn mënatuma tàggala mbokk yi ciao internet lii laa leen indiloon tey spécial Saint-Valentin ak suñu maman Mbodia Mbaye nee naa leen moom saa su nekk rek waxtaanam day neex te day am solo macha allah ku ko déglu rek dañu ci am njariñ surtout ñi nga xamante ne dañoo nekk ci couple yi di sëy te bëgg a bëggal seen borom kër yi dama naa leen tout le temps rek nañuy escorté ci yow di la seetaan te tamit di la topp di bàyyi xel bu baax a baax li ngay wax mbokk internet yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ci topp bi di gërëm ñi ma àndaloon muy Omar ak nga xamante ne moom moo di Ibrahima Faara Sow Serigne Sall moo leen nekkoon ci micro bi di ko yeneen émission ciao merci beaucoup